manam aya bu mujju bobu dafa wax ni wattaqasu te jappé nañu min dunillahi walif yalla aliatan ay bur li yakunu ngir nañu nek ñom bur yalla umñel leen ñom ñay jappé bur ya sukkandiku kay walif yalla izzan taranga kon mo xam mudi ay xirim yu ñi jaamu mo xam muy ay wuri adina waye képp kuy daw di top bour di sukkandiku ci mom ngir ne wuyé sa taranga ci mom la nek loola nga xamne mom ngay def wuur yang koy defal danañ ko massa yedd ji ko xamne yaangi top bour ba teureli yalla nga teggi ko sanni ci Allah ba di top teureli ni bour ci kaw banne xam ak lu naxar yalla ak ay xalaati bopam ba de fekk la ci loola ko ka ngay top dana massa yedd ji loola nga xamne mom nga koy mom nga koy topé xam nga wuri adina yi dañuy teggi alquran tanni ci Allah ba teureul seen teureeli ni bop ba nopi yobbu ko ci ay nit yo xamne neena ñu ndaw yi rew mi lañu ñoo leen fi togal ñu ne leen li la bëgg até nit ñi té loola dulu yalla rëdd gaaya daadi gaaw dem ci kër ka duggal ci kayitu waaw ñu daadi neena ñu wedd yalla tanni ci Allah ba ñu até li neex bur ñoñu ngir di tanil carte yi nak di len di weddi li yalla santane di def li wuur yoyu santane na len wuur ni teranga jigen ci yakar ak sey yiñ len di jox ak facilité buñ len di facilité ci adina bu yawmal khiyamé ñoo len di jëkë weddi ne ñun musul len no jaamu seen intérêt ngeen ñu totté won waye duñu ilifuñu len lolu motax mu wax ne wattaqasu ñu jappé min dunillahi walif yalla aliatan ay bur li tax nga diko tekké ay bur buri adina yi légui ay yalla lañu waye ci l'islam ku ci wër yalla juñu yett di ko wër di jaamu do ko gëssati té ay bi jogu fi li tax jogu fi lan la li tax jogu fi moy lepp ak képp ko xamné def nako top ci kaw lu na xari yalla muy teural ngay def muy tere ngay baye te dañuy teural ak tiri deppul ak li yalla santane koka alihala donte day lek ka nan di dug Europe la dinaw ko wacc li yakunu ngir nañu nek ñom ali ayo yele umñel leen ñom ñeleen di japp def leen ay wuur ay san di seen taranga kala uy se yakfuruna dañuy weddi ñom yalla ya dañuy weddi wala ñom kifa yoy jité nit ñe di len duggal ak genn ci lu naqar yalla dañuy weddi bi ibadati im ci seen ak jaamu kon bu fekente ni da nga top bur muy tiri até yalla di tir até yi ko neex nga and ci ak mom di ko ko watel ne and na ci nala wur na lolu ak jaamu ya ak jaamu la ci yow na julit ñi xamne bepp atté buñu teurel té do atté bi yalla mo xam dañ ko référendum mo xam luñ ko défé mo xam dañ ko régime parlementaire mo xam dañ ko référendum ak luñ ci mëna doon ñu téggi atté bi yalla ték ci Allah ba atté lo di atté benen atté la nak and nga ci ngéné waw na la wuur né waw gogu nga wax ak jaamu la ci yow té sa jaamu gogu ëlëk ki ko défalon dana ko wéddi sa yak furu na dañuy wéddi bi ibadatim ci sen jaamu goga nalin ma kanu iyana ya'budun waxuñu deug xana keneen lañ doon jaamu waye jaamu wuñu ñoon wayakunu nañu nek ñoom bur ya alayhim ca ñinga xamne ittakhasu min dunillahi aliatan diddan di awi non dut yu len nangote xam yalla da di wina alam tara nak gisula alam tara nak xamula annanaka nun arsalna yoninanu ashayatin shaytan ya ala alkafirin shay gadiya ta usum ni fanglen jim ci ak moy aslan ak fang fala ta'jal bul yakam ti alayhim ci seenu mbugal inma na'uddu li werte wor moy dananu len dananu lem la umyel len dananu lim inma na'uddu dananu lim la umyel len ay bis aki no yalla dana lim bis yi fi am ba bañ fi joge xamna ko yalla dana lim manam noy yi fi noy ba joge fi xamnañu ko haddan ak lim gogu nga xamne
mom la yalla di lim bisi nit ñi ak seeni no mo waral magi sufiyanke yu magi itam di lim seeni no diko sam noti duñ ko def mukk fekk ñu nekk ci lu naxar yalla sa yu ñi noti ci lu neex yalla ñi nekk dañuy sam ci noy yawma nahshuru bis ba nga xamene da lañu bijeenti al muttaqina way ragal yalla ya ila rahmani jemelen ci yermene yalla wafdan mbir muñu di gawar manam nahshuru dana pangalay teki waye budé ci mujrimina lay don pang waye budé ci muttaqina bijeenti lay don bijeenti wana su xuta dana ñu bamaxé wana su xuta dana ñu bamaxé al mujrimina ton ket yewi dikati yalla ya ila ja annama jamalin ja annama wirdan mbir muñu di way mar buñu duggu ja annama dañuy mar xam nga nit ku mar ba nopp ñu diko duggal safara nak naxare na lol la yamlikuna duñu am ñom mujrimina yoyé ashfa'ata akramu illa man ittaqasa ladul ku jappé nak inna rahmani fa yalla aadan ab digé ko xamné digé nga nak fa yalla jëf lu bax bayyi lu bon donte sa lu bax lu bon xawna ko uppitam yalla man la bolé ko ram wa kon bu la ram ci ko digeeram wa khalu te wax nañu ittaqasa jappé na arrahmanu yalla wala dan dom ñooñu li moy ñi nga xamne nenañu ñoy testalusul musallas moy père fils ak saint esprit ñom dañu jël ab yoonent def ko dom yalla wa xalo ñu wax ne itaxata jappé na arrahmanu yalla mi yexi wala dan dom waye wala xade ji tum yende dikke ngeen shay'an mbir mo xamne iddan ludi mak lu sibu inni ngeen lu sibu lu mak te li ngeen indi di wax ne yalla amna dom dey asaman si mom da ci tit bay xawa xoteku suuf si tam tit ci bay beuga xar doji tit ci bay beuga mabrot moñoxto ci kaw mabbu lolou moy yakadu dina khawa asamawatu asamaniya yatafattarna di khotteku minu kisin kaddu gogu ngeen di waxna yalla amna dom wadan shaqqul ardu susitam dina ci tit bay khotteku watakhiru tadana nermelu tarot aljibalu dajji addan ci mabbu dajji sax buñu degge ngeen di wutal yalla dom montagne dajji mab yu magi dañuy bëgg bëppeku mabbu doon suuf ngir tiit ngir lan ani dao ngir wo nañu li rahmani ñeel yalla wala dan dom neenañu hi yalla dafa am dom wa ma yan baghi li rahmani te du yalla ci yalla borom xiwal ga an yatakhisa muy jappé wala dan dom bu ko neexon de bidru ko sof rek ndax mom ñepp ko mom ñepp fi lepp la dom seen bir mu ta nek in kullu man fi samawati deet kep kenn ci asamaaw wala rimba kep kenn ku nek ci suuf ila ndare atir ati ati arrahmani dana dik fa suñu borom abdan di abjam di aji toroxlu yawmal khiyama usiru mi nga xamne banu israeel nenañu moy doomi yalla ak isa mi nga xamne nasrani nenañu doomi yalla ñoom ñep dana ñew ci suñu kanam borom di ay jam nek ñu toroxlu xamne yalla juru len te juddu te duñu doomi yalla laqad ahsa'um limna len wa'adum te mu takalen adan ak tak ak lim wa kullu umti kep ku nek ci ñoom ati aji dikkel lako yawmal qiyamati bispin fardan ci alal ak dom ak lepp manam fardan di kenn la ci djublu di kenn rek waye nak kenn ki day dik indale alal day dik indale dom day dik indale mbollem lu mu responsabilité won ndax ina umasulun dañ leen koy laaj inal ladina nak gaani nga xamne nak amanu gum nañu wa amilu ñu jëf asari ati jëf ju baax seej alu dana def la umye leen arrahmanu yalla mi aji xiwale wuddan
ñi di ak ñi soppante ngir yalla manam képp ko xamné ci dafa gëm yalla té def lu baax dana nek ko xamné yalla daf koy def ak tofel digëntim ak moromam mu melni mom julit bi fek bo lambe xorba fek tam bañel gu dox digëntim ak beleb julit té du nono bu diiné taxajuk waye nono bakkan la rek na len wourné ngëm ga def na waye ñaan ñu gëm yalla dëgg bu dajé dañuy soppanté ba ñaan ñu gëm yalla dëgg yalla daf leen def ak tofel ci seen xol bo buñu gisé dañuy soppanté fa innama yasarnau liberté wor moy dana ñu jappal alquran bi lisani ke ci so lamagne li du bashira ngir nga duggal bi ci mom al muttaqina way ragal yalla wa tunzira nga xup bi ci alquran xawma nit ño xamne lu dan ñu di xottante lañu lu dan moy ño xamne kenn ku nek da ngay bañante ak sa morom wa kam barina alagna buñu alake qabla um jitelen min qarnin ci ak mas ak u xet ñu wudul jeex alti isu ndax da nga yek min um ci ñoom min ahadin kenn aw tasma'u wala nga degg la um ñeel leen zik rikisan manam ñi di leen netti ci dara kon mel na ni foofu la saaru yaay mariama jeexe foofu la saaru taa'e tàmbale te taa'e moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.